yow ni nga sobe ñame ubi buntu ban pa la kokal la moy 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 pa bi nga la nak dafa sokorte ñam te bir bi ray melni ci gën di ëmb di tax tu melni koy waaje wasi te bëte ko leeku te ta ci tolni eh do meram yow do tecc la min bi yow